asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fi teew ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen masawu coono di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunuy waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana di sant sama sëriñ Moussa Nawel yàlla na yàlla guddal ay fanam wér ay cëram di leen jaale aussi kilifa bu mag bi fi jógee mooy Serigne Béthio Thioune bu dul dara ku baax la woon doon joxe lekk dañ ne joxe lekk mooy li nga xamante ne ni tey bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe yi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana yi gën a kawe yàlla na ko Serigne Saliou Mbacké teertu di koy ñaanal yàlla aussi bés bu rafet bi nga xamante ne mooy koor mu génn ci àdduna yàlla jox ko ci ay yiw yu baree bare di ñaan yàlla aussi ñi ni eggali liggéeyam ndax li mu doon def lu am solo la.